damel lum la wax boko xolé do ko fa fek damel mi ngi may bëgg sonal dé jëm na len proposer suma 500 mètres carrés bi ma yor mais dañ na may fokk ma duggal len Sena Nord et ses boucles d'oreilles. Non, chaque yépp baax, chaque yi mala jox yépp baax. Xeyna peut-être ay erreur yu ndaw mo ci am. Si je comprends bien dal da duggu ci kër gi pour tégg le deal. Doa mom bi la am fit. Ñoo ba ci kër gi ne day door. Ana ben chaîne nga ma laaj. Ñaar la la indi. Ana content nga? Gis nga ay jaaro. Ci tamel nga joggé. Wax ci dal bëgguma sax mi bari. Xam nga lo bëgg. Xamanté lañu mak yow. Sama lek.